Dieye production daanaan di jàmbaar ji moo àndati ak Abdoulahat Ndiaye borom combinaison yu neex mbokk yi déglu leen bés bi benn bés la le 22 octobre ci arène nationale du xam ngeen ñaabu ndaw xale bi saf xorom lool te dëkk Géejawaay te mën a bëre moo war a jàkkaarloo ak bawol bawol gi Buur Siin doomu Medina ak bawol ndaw lu rëy mbokk yi Dieye production ne lambu jooju nag la ñu jël daal di koy jagleel les managers de la lutte combat spécial bi war a dox ci diggante armée bu ngéwél ak T-Max drapeau boobu la ñu jël daal di koy jagleel Fadel social borom Dakar Buzz Pétisé dina fa jàkkaarloo ak Douglas numéro 2 général bu Pikine jàkkaarloo fa ak Vita mbokk yi Lakam dina fa jàkkaarloo ak number 1 bébé tay jàkkaarloo fa ak fils de Ben Dame Junior dina fa jàkkaarloo ak Boy Waranka fils de Ndéné jàkkaarloo fa ak bébé Zoro Paul dina fa jàkkaarloo ak doomu Loro waaye mbokk yi appliqué ak fils de Kati dinañu fa jàkkaarloo ci le 22 octobre ci arène nationale ñu àndi ci ak Dieye production mbokk yi doo xam ngeen Dieye production ndaanaan la Abdoulahat Ndiaye la àndal di liggéey lamb ba lamb yegg si fii ci le 22 octobre ku mu fa dëgg ne mamas. asalaamaaleykum mbokki internet yi di leen nuyu bu baax di leen ziar di leen bëggee ñu suivi sur Kewel Info du nuyu kilifa diine yeeg kilifa aada yëpp du nuyu suma sëriñ notre responsable moral bu daatu Moustarchidine wala Moustarchidaat di nuyu kilifa diine yëpp tey nañ fii si Thiaroye ñu seet champion gannaaw démb ba mu defee face to face am moom ak Thiatou Daouda Fall muy Coly Faye numéro 2 ñu fas yéene waxtaan ak moom ci combat am ak Thiatou Daouda Fall combat bi nag war a am le 12 novembre mu nekk journée boo xamante ne Albourakh Events moo tëgg loolu muy Baye Ndiaye di ko félicité waat encore une fois du nuyu nag ñooy fekk champion yi fi fekk bu baax a baax di jéggalu nag bu baax a baax du nuyu Momo Ngom sama xarit bi sama chéri bi du nuyu Papa Cheikh mu laqale mi du nuyu ñëpp dañ koy bàyyi mu nuyoo ñu dugg ci waxtaan bi acca Papa Cheikh da ngay leeral da ngay Papa Cheikh Dioum ñu xam ne Cheikh ngay waxal. su ma nee Papa Cheikh da boo waxee Papa nuyu Papa Cheikh da nga naan day nuyu Papa Cheikh Dioum. Cheikh Dioum bu Coly Faye ak Reug Reug. boo ci wax rek benn la. baax na waaw non bu Reug Reug de bu Coly la. waaw bu Coly ak bu Momo. waaye yéen lan mooy seen problème daal. ci naka. yéen lan ngeen may sorxee nii. bon yow tey Coly maa ngi lay nuyu. Fama Dia maa ngi lay fay. waaw bisimilah wasibilah ina wala yàlla jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba ginnaaw ma sant yàlla julli seen du gërëm suma ñaari waajur di ñaanal suma yaay yàlla suma borom xare ko àjjana di ñaanal bépp mboolum julli mu tëdd suuf yàlla suma borom xare la àjjana ñi caabi féete ginnaaw di ñaan yàlla suma borom delloo si leen ba nekk ak ñoom di nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di nuyu sumay xarit ku mel ni Jéena Cheikh Dioum Momo Ngom Sëñ Dame Baye Sall Ama bu ndaw ak Djili de Bébé Coly Moussa Gueye Papa Diop ak Ndoy ak Bas Jaxate ñu nuyu ñëpp di sant ñëpp di nuyu waa écurie bi waaw bàyyi ma kenn maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di la fay yow di la nuyu ba ak sa cadreur bu ñaaw bi. yaa ko dàq. fuuf may gentleman. acca tarkindaa bu ñuul bi nga war a bëre le 12 li ci des mateetul un mois jours yi mooy ñaata. jours yi mooy xaw ma ay 28 jours. jour la ah teel lan. teel a 16 ñaari jours moo ci des. wax nga dëgg ay 28 rek 27 yooyu. Coly ngay bëre Thiatou Daouda Fall mais avant loolu dama la seet si woon combat bi ñu gis ni Thiatou Daouda Fall dafa bëre ak Ngin bu Yoff ñu gis ni dégg nañ moom mu ne combat yi moom moo ko bëgg ñëw naa fii seet si la nga ne du ma ko jël du ma bëre ak moom na xaar ba ci kanam ne bu ñu fayoon ay millions du ma bëre ak moom ñu gis ni après combat bi taxawaat Coly Faye dafa dem ba benn instant mënatul am adversaire bu mel ni Thiat wala combat bi Coly da koo bëgg a jël pour wane boppam ñaar yooyu ban la ci. problème du ma la mën a dëkk ñi may àndal kenn àndu si combat bi. Cheikh mi sax d'accord si mu jël combat bi man maa weñ loxoom jël ko rek amul kenn ku si d'accord wax dëgg fa yàlla kenn ñi may àndal ñëpp waaw xam nga nit moom da ngay am kilifa quoi waaw man bañoon naa dama bëre moom mais xam nga làmb rek làmb léegi moom làmb léegi dafa doy waar ba léegi gars yi xoolatuñ ay kii moo raw amul palmarès gars yi coow la ñuy tëggee waaw làmb léegi dañ ko bañ ba am na mbër yoo xam ne sax gars yi génn nañ leen làmb ji génn nañ leen te seen heure génn jotul moo war loolu mais dara. mais lan moo tax nga jël ko ko. waaw làmb rek war a bëre ak moom mu def ay preuve am rek ba ak si waaw moo tax ma jël ko. Coly ñu dégg say wax nga ne da nga sàqi woon. sàqi mooy lan da nga bàyyi woon làmb wala dafa am ci leen loo gisoon lu ëpp kii intérêt que làmb. non non wax dëgg fa yàlla gis ma lu ëpp intérêt làmb man maa génn woon sama xel ci làmb rek. man sama programme li ma defoon sama programme mooy boo ma gisaatee si làmb rek moo war a bëre wala Siteu wala ñii loolu ma nekkoon sama programme làmb su ma si demaatee. dafa am loo dund ci làmb loo xamante ne da nga jàpp ni daal mën naa bàyyi pour man wala pour ñi nga xamante ne ñoom ñoo lay supporter lan moo taxoon nga ne da nga bëgg a bàyyi làmb tout court. non loolu moom nekkul lu ñu lu may wax fii wax dëgg yàlla heure bu ñu defee émission baa nga fëtaxal waaye tey pare ba sax pour nga may fëtaxal maa la nga wax na la keroog stade nee na nga bàyyi di ma dugal
personnel waaw waaw loolu bàyyi ma gérer ko rek waaw. nga jël xale boo xamante nag ak lu mënti xew dafa nekk ci yoonam ñu gis fan yi ñu génn bokk na ci meilleure révélation yi Coly nga jël ko est-ce que tey combat boobu tamit du risque ak ci li nga jógee. àdduna lépp risque la toog bi nga toog man nii say risque la bul xam après commentaire loolu lay bindal àdduna bi moom fii Afrique juddoo fi rek Afrique moom juddoo fi rek risque la lépp risque la. mais booy bi xam nga ku mel yow tey lan ngay tëj sa bopp nii lan la lu xew. tëj sama bopp man su ma tëjoon sama bopp yow doo ñëw ñu ne duñu def émission. yow jël avance su caat rek tàng woo wax combat bi gis nañu. su ma tëjoon sama bopp duñu def émission man ak yow. ci combat bi. maa ngi communiqué la bëgg ma wax. Coly bàyyi xale bi ngay nguus. Farma Dia nguusu ma ko yow mii su ma waxee loolu yoon ñi may njëkk a woo téléphone dama yedd si ngay bokk wii ma rek démb wax naa ko Fadam tey naa la ko waxaat su ma defee loolu su ma débordé ñi may njëkk a woo di ma yedd yow su ngay bokk man dafa jot pour ma màgg ndax échange yi man maa ngi am na loo xam ne muy topp sama ginnaaw maa ngi am ay doom ñu ngi commencé màgg ñu ngi commencé xàmmee di xam image seen kon jot na seen papa reculé waat xam bu baax li muy wax lépp lu may wax léegi rek si kon laa koy teg waaw. mais ki ngay bëre est-ce que réellement xam nga ko. Thiat xam naa ko nii rek xamul làmb rek. noo tuddee xam naa ma. xam naa ko maa ngi koy suivre ba dëgg fa yàlla te du ma tëdd te seetaan ma ko te seetaan ma ko moom. kon yaa ngi koy seetaan bu baax. du ma tëdd te seetaan ma ko sa guddi maa ngi koy suivre bu baax maa ngi koy liir. xam nga lim ma ne. waaw xam naa ko kay. lan mooy point fort. su ma ko waxee fii amul sens mais amul jour rek moo la ko waaw. lan lañ mën a xaar ci retour ki nga xamante ne moom mooy Coly Faye ndax gis nañu Coly Faye retard bi jot na Coly Faye yéeg ci kaw est-ce que tey Coly Faye retour bii nii mën nañ koy xaar kon yi nga daan bëree bii nii mu gën a am sens bi mooy que ni tey Coly ñu gis ko ci yeneen fànn par rapport ak yi ngeen doon bëri. saa yi moom boo bëggee dégg Farma Dia lamb ji maa ko jël mais sama waa écurie sa ñoo ma gën a bëgg gisoo sànq dama daw dama génn sama gàlle ci 16 heures laa génn dem fii balaa damay dem mbaaw ñëwaat pour liggéey sama kër yooyu diggante bi gisoo sànq ma ñëwee rek xuloo nañ fi man xuloo yu métti li ngay daw fee man am na fi dama bëggoon profité su ma demee balaa yi ñëw ñoom fekk ma agsi far yàlla ma ñëw fekk leen ñu nekk si ñoom ñoo ma gën a bëgg combat bi moom. combat bi ñu gis ne dafa mel da nga koo jël légèrement te est-ce que réellement booy bi lim capable est-ce que Coly Faye mën naa dékku loolu. est-ce que man mën naa képp dékku li booy bi capable loolu yow laa koy laaj yow. jugé man maa la laaj. waaw léegi maa delloo question bi. non loolu mënul nekk man maa lay laaj ngay toog. booy bi wax dëgg fa yàlla bëri naa ñu ko gën a tàng. bëri naa ñu ko ëpp doole bëri naa ñu ko gën a garaaw kon booy bi mënu maa jaaxal. ok waaw bëri nga ak ñu ko gën a garaaw. waaw ak ñu ko dàq bëri est-ce que am na. ñu ko ëpp doole fuuf. ci cadre bëri. bëri na mag ay magam laal nañ. yaa ngi magam. waaw comme ñan. moom bu leen laajee. moom bu laajee magam yooyu. kan la Youssou Ndour wala. ñoom ay magam yëpp. magam yëpp nga laale. yëpp laal naa ñoom. comme kan Youssou Ndour ak kan. daanaa Youssou Ndour daanaa Maga Seck daanaa Ould Taya. kon yow xaw nga leen rey. dóor ba tëdd kay laa leen def bu leen laajee ñoom. moom dinañ ko wax naka la waar. mais est-ce que booy bi mën nga koo dóor ba mu tëdd Coly. lamba ji la mën na ci am arbitre siffle sax jàpp tànk dëj mën na ci am. buddi ba ci kaw dóor suuf mën na ci am. dóor mu daanu. mën na ci am. lépp. dóor mu dee sax mën na ci am. maara day daal. lu ne mën na ci am de. maara day taal dóor mu dee. lamb la rek dañoo signé de. dóor mu dee bokk. non signé lañ def. ku ñu fi rey tamit da ngay perdre rek lamb la. mais yow Coly yow lan nga nar. ah lan nga nar. lu ma nar. waaw ca daa defal. waaw bëri moom xanaa daan ko. loolu laa nar ak moom wax dëgg fa yàlla mais du leneen. mais jàmm nag laa ko yéene nag wax dëgg fa yàlla. même bu dul loolu sama mbokk waalo waaw sama mbokk waalo mais jour bi ñu def sutin ni mu waxee ak man ak ni ma ko gisee ak démb ni mu communiqué ak man affaire daf moo jëlee kaw xaw ma booy dafa doon jéem a nax xaw ma dafa doon jéem magum xaw ma booy jour bi ñu def sutin man ak moom lépp waxtaan lañ fa nekkee mbala kafre su ma defee dara sax loo xam ne nii day xaw a difficile day taxaw wax expliqué ñu waxtaane ko moom mu defee loo xam ne day xaw a difficile mu taxaw waxtaane mais par rapport ak démb ni ma ko gisee. démb dafa am acte yu mu def yoo xam te ne foogoo ko woon. non non xalaatuma ko woon ci moom. mais loolu ak làmb bi non man moom wax dëgg fa yàlla yow jàppee ma ko dara. fii def naa fi déggoo loolu du dara fii def naa fi nit lu ne nit lu ma def si làmb ak signature man mën naa koo gérer loolu ay waxu làmb lépp si làmb lay yem bu làmb ji jeexee tey jii suñu contrat bu jeexee man moom bu ñu daje woon fii dama jox ñaari loxo nuyu ma jox ko ñaari nuyu ko kon rek dërëm dana si yoon damay jàpp ni face à face moo waral lool rek. mais état physique bi gis nañ nag macha allah de état bi Coly bi ñu daan gis ak bi am na différence de. volume la wala lan la. alxabanto est-ce que du volume. daa mel ni volume la de.
daa mel ni volume la de. mais état bi est-ce que tamit comme diisaay bi nii du la xaw a am kii du la xaw a empêcher tuuti li nga bëgg a def nga def ko. waaw damaa diis. man dama gis ndax nga yokk xaw ma nag. loolu nga gis yow xanaa nga doon séance ci contact yow ah. ñun dañuy liggéey de. non daa mel na nga doon séance ci contact ndax li nga wax ni man damaa jaaxal. man maa nga soog a dégg ci yow non non. booy bee tax wala. barki démb de samedi bi may dem nag ma nee naa la ñëw naa Sokoñ. waaw. mais dem bi ma jaaree sama waa fële sama soxna moom maa ngi soo gisante ak moom samedi ba ma ñëwee ba tey samedi pas ak gis dama faa jaaroon pour xool xale yi jaaroon dem bi ma agsee tag moom rek bi ma gisee da ngaa jeex la ma wax. kon maa ngi bokk gis-gis loolu rek wax dëgg yàlla def na ma xalaat naa ko ba ñëw di ko wax suñu waa kër. nee da ngaa jeexee. waaw man leen man tey dama am lu ma jaaxal quoi man tey maa dem sa mbaaw ñun ma da ngaa jeex ñun ma ko la wax man leen soxna si. mais Coly ñi wax am nga combat réellement soo gisee tey gars yi analyser naan combat bu neex la ñu ne Coly Faye am na combat ndax fi mu jugee dafa waroon dal fu nooy dal fu dëgër. Farma Dia maa bu lekkoon suñu avance ma ne am naa combat combat bu mu yëpp combat la combat bu mu mën di doon combat la fii ku jël avance jàmbur am nga combat waaw fii moom làmb moom nit ñi dañuy wax négatif ñuy wax positif ku nekk sa xalaat ngay waxee rek. ok dégg nañ ko moom mu ne caabi bi jóge na Belgique ñëw ndax Coly Faye 1 ak les 2 dañoo mosoon a laale. yow caabi bi ki koy jëlee Belgique mënul ñëw caabi bi bëgg ñëw. nga ni caabi bi ki koy jëlee Belgique. nee na GP bi indi na ko. dama la caabi bi ki ko war a joxe. moom mënul ñëw caabi bëgg a ñëw. mais GP moo ko jox xam nga léegi GP moom mooy. yow ki joxe caabi bi ñaata la def Belgique ñëwul fii ah moom bu ñëwul nan la caabi bi di ñëwee. non GP la ko jox. waaw yow caabi bi mënul ñëw parce que kooku mënul ñëw. indi na ko nee na GP bi indi na ko. yow mos ba nga àdduna soob rek nga gis GP bu indi caabi yow. GP lépp la ñuy. nga ni nee na indi na ko te lonk na ko. caabi bi da bokk si. bii di ñëw. bii di ñëw. bii di ñëw. mais ñu ngi si Thiatou Daouda Fall da laa ñeme trop. su ma ñëwee lu muy def. moom daf la wane ni carrément daf la wane ne bu ñu waxee mu ne maay xale maay bëree mu mel ne comme si c'était que ne yow benn kii nga quoi benn paa nga. waaw paa laa kay. Coly nag doo paa ay paa 60 ans la am. lan moo tax nga bëgg a nguus waa ji. billahi nguus ma ko. non da koy nguus. nguus. pare ma sax pour nguus ko. daawul communiqué nii. non bii faa ma communiqué nii. wala am ji du pour wax. dégg nga ma wax démb xanaa li ma ko wax signature bu ma nekkee rappelé dinaa ko man sama slogan xam nga mooy lan. liggéey ngir sa dëkk waaye am doole ngir say noonu. waaw lan moo loolu slogan pour lan la. loolu après lamb ji la. da nga am ay noonu yoo xam te da ngaa dëkk. man ma wax dëgg fa yàlla fii aw ma fi noonu caaray. ah néew na kon fu mu nekk. ah. noonu fu mu nekk Gambie wala. man aw ma noonu. Gambie gi nga doon entraîné. caaray fii laa la fii man fii gis moo fi noonu. non kon ñan ñooy noonu slogan. liggéey ngir sa dëkk waaye am doole ngir say noonu. wala tax booy bi naan boor bi sifflé. sa adversaire. ay supporter man say lan lañ. duñ say noonu. duñ say waaw mais comme naa exemple quoi ñoom li ñu bëgg nga daanu. waaw moo tax man la liggéey ngir sa dëkk waaye am doole ngir say noonu. boor bi sifflé moom mën na laa jàngal bëre boo xafee mu dóor ba nga tëdd dóor bi nga tëdd bi nga indi woon sànq. waaw xalaatam la wax rek fii moom ni ko ne sa xalaat ngay wax garaawul loolu yëpp mën na nekk mën na ma dóor ba mu tëdd mais moom tam mën naa ko dóor ba mu tëdd dina jàpp lool de. mais arbitre bi sifflé nee na moom nit mus koo diriger te nekku ne yow yaa koy diriger est-ce que Coly Faye mën nañoo xaar ko ni mu daan def xam nga diriger gars yi xam nga gëdd leen est-ce que mën nañu koo xaar ci combat. yow mos ngaa gis arbitre sifflé ni mbër dox sama kaw. yow waaw. du la jàppul mystiquement. man mosuma jàpp mystiquement mosuma ko sentir rek. ok. mosuma jàpp mystiquement mystique mosuma daan heure ma daanoo yàlla ma daan. ok mosul am mbër dox sama kaw. kon yow caatu dox sa kaw doo ko may. ah mën na nekk mën naa ko may tamit de. mën naa ko bañ a may boo bëggee mën na billahi bëggee mën naa ko may mu dox sama kaw. sans dépassé moom billahi. waaw. léegi bu doxee sa kaw. waaw après moom lu mu fekk rek moom mu xam loolu la. te bu dee runkum daje bi nag comme que nee nañ dafa mën a bëre. déggoo moom na xam moom na ñëw rek mais bu xam lu muy lu agg si moom. yow ban nga ci gën a bëgg mu ñëw wala mu taxaw. ñaar yëpp bëgg naa yëpp bu ma mënee sax bu arbitre sifflé na nay përee ginnaaw. përee ginnaaw waaw. moom nee na bu arbitre bi sifflé soo dëggalee sa bopp combat bi du mat 1 minute. waaw kon neex na billaay kon neex na. runkum daje bi. runkum daje man moom wax dëgg fa yàlla ni nga xamee moom arrière moom doone yar. du ma ko def. ok waaw. moom ban combat nga seetaan si ko. lamb ji moom dinaa ko arrièreal parce que comme loolu la wax dinaa ko reculer bàyyi ko mu ñëw. et boo ko reculer bàyyi ko mu ñëw na. waaw après moom lu am rek moo xam ne loolu la lu am rek moo xam ne moom joobam la. ok dafa mel ni Coly Faye combat bi dafa am lu mu la jaral la ndax gis nañ ni wax ji sax dafa mel ni sooy wax dafa mel ni daam luy nekk sa biir xol lan la lu xew. non sama xol nag dara nekku si wax dëgg fa yàlla. billaahi wallaahi tallaahi sama xol man dara nekku si man laa fee laay dund de man affaire laay dund jàmm ni nga ma fekkee nii chaque jour nii laay nekkee. billaahi man leen rek ñoo ma jaaxal leen kese mi sama waa gàlle kese situation yi nekkee kese mais leneen jaaxaluma
man bu dee man kese mën naa demal sama bopp fu ma neex man 100 francs sax damay dund fii ku xeebal sa noos kenn daa ko la noos boo amel sa milliard ma am sama juróom su fekkee doylu naa dama siy noos ba mu jeex man dara sonalu ma sama àdduna sama famille rek ñoo ma sonal. ok combat fan la mën a yóbbu. combat bi man da jàpp ma ne wax dëgg fa yàlla jàpp naa ne su ma ko daanee daal am naa ndam daal. mais fu mu ne boo ko daanee yóbbu la fenn. yaakaaruma ko de ndax combat wax dëgg fa yàlla yaakaar parce que combat yi ma gën a amal importance ma ñàkk. góobu naa ko amal combat yi mel noonu. mais est-ce que tey combat bi kon li nga wax combat yi nga am importance da nga koo ñàkk est-ce que kon combat bi nekkul ne da ngay relancer waat sa carrière. dëgg ma la maa ngi mel ni maa ngi jàpp sama premier combat laay bëri tey. waaw kon lan moo tax nga ne soo ko daanee du la yóbbu fenn. parce que xam nga man la su ma ko daanee du ma yóbbu fenn. damaa teg la ñaari defet comme te ñaari defet yi ma am combat bu ci nekk war ma koo ñàkk. tey jii nii boo bëggee dégg-dégg heure bi dafa waroon fekk may bëri ci gars yi. combat yooyu moo ci daanoon tey jii kenn waxatu ko. fii am na mbër yoo xam ne ñu ngi bëri échange sama succès la ñuy doxee. te loolu du yoon. kon yow Thiat lan moo tax nga jël ko. waaw mooy li ma la wax retard bi. kon retard bi kese. waaw retard bi kese moo tax ma jël ko. mais dara taxul wax dëgg fa yàlla dara taxul ma jël ko. yaakaar moom sax dinaa bëri ak moom nag. mais moom moo li jëndi sama numéro. ba joxe ko pour ñu woo ma. waaw. moom moo jël sama numéro non non question njëg de moom moo jël sama numéro jox ko Balla Gaye. Balla Gaye woo ma. ma koy nuyu di ko wax nag moom ni ko dëgg la ci loolu bi ma woowee carrément nii la ma ko waxee Thiat moom jox sa numéro. te moom keroog bi ñu tooy di mën a moom weddi ko nee ma wax naa ko lu nga jël sa numéro di ko jox mu ne ma sa numéro maa ko jël jox ko Balla Gaye parce que man maa préféré pour bëre ak yow. waaw parce que moom bu ñu ko waxee mu ne combat man maa ko bëggal sama bopp. moo ko bëggal boppam. moo ko bëggal boppam mais lim ci foog. ba bëgg ko. ak caabi ji war a jógee Belgique. ñëw na kay. waaw caabi ji mënul ñëw waaye fan ma. caabi ñëw na waaye démb man maa ko laaj ba muy ñëw mu ne ma ñëw na. war na sëñ Bamba ak caabi mënul ñëw. caabi daal ki ko war a indi bu ñëwee. ma gëm ni ñëw na mais bu ñëwoon moom du ñëw. il faut kon mu woon na caabi bi su ma koy jël mu woon ne caabi ñëw na. moo yow caabi yow ki war a indi caabi mu ngi bëgg a ñibbi si mënul ñibbi si. ah kooku moom ci moom la ñëwee ci moom la. moom demee ba léegi daa ñëw. mais ci moom la kiiwee. defar la ñibbee de. nga ne defar la ñibbee de. mais am na rakk instant bi bu ko mën a ko jàpp daan ko fi Iba Mar bu yàggul dara. caabi jooju. moom kay man maa ko war a yónnee caabi. waaye war maa yónnee caabi dafa juum de. baa mi ñëw daan ma ko fii les deux baa mi ñëw daan fi yàggul dara. Iba Mar man bëre may revanche de man bëre lu ma kenn revanche. jël lu ma kenn revanche sama bopp laay bëreel. ok kon acte bi Balla Gaye def na ko gisee. waaw Balla Gaye moom li ma def lu ko war la bu deful loolu lu muy def booy bi di problème ñun kay ñoo war a xool ñun nu ñuy doxee jéem a ko def comme moom ni muy def kon ni muy wutalee problème mi combat ñun ñoo xool ñun ñoo war a xool ñu wutalee suñ voilà non ñun moom combat jafewuñ o dëgg fa yàlla man moom man maay teggi di bañ a bëri mais combat mu jafewum ndax promoteur man saa su ne dañ may woo man déggoo ma la wax man sa jaaxal fii bu dee équipe bi man sama bopp jaaxal ma booy yi ñoo ma xaw a jaaxal te man ak ñoom maa ngi seen ginnaaw bu luñ bëgg maa ngi si barki alxuraan su ma demoon ba bëreetuma sax bàyyiwu ma man maa bàyyi làmb ndax ñoom ndax samay combat ñoom liñ ciy daj. lu dul nan xaar lépp lépp lu daan ñëw làmb rek day ñëw. moom nee na fecc beeg yooyu moom mën na la ko. ay waxu fecc na ko jël teg ko fee fii mosoo gis ko fecc ba ñëkkati loxoom ne la yaa yóbbu victoire bi loolu mënul ne da bàyyi loolu muy tudd waxu fecc na ko jël teg ko nee. waaw nee na ambiance bi rek nga moom de. làmb jooy loo may dégg-dégg la douze nit mënu faa ambiance ba mu feeñ. Eumeu Sène fu mu ne ba moo ngam toog Eumeu Sène bi fecc mel ni Resool mel na ko taxaw si Resool Tapha Tine ñëw taxaw wàcc foofu loo fa ambiance waaw loo fay ambiance mu feeñ foofu la douze na fexee daan de man dama koy fexee pour daan ko ay ambiance yooyu na ko jël teg ko fële foofu ni mënu fa ambiance comme salaamaaleykum maaleykum salaam la. kon day yomb jëli. billaahi wallaahi talaahi fi la koy waxee booy bi booy yu ko gën a ës ñoo fi ne. barki alxuraan modèle bu mel ni moom. benn ngi toog dëgg la nee naa la am naa 500 caaray am naa 500 jàmm gën ak lamsaar lamsaar am naa fa 250 yu mel ni moom jàmm gën am naa fa 250 yu mel ni moom caaray am naa fa 500 yu mel ni moom muy ñaata 1000 voilà kon daa war a yem dër ba waaw adduna moo demee laamu nag moo la benn affaire nga laamu day am at yoo xam day adal laamu noonu lay def rek noonu lay doxee laamu noonu day adal rek daaw suñ boor bi ñu ne waa Fass la woon ak Géejawaay sax Reug Reug Sa Thiès waaw ren tamit ñu ne ñoom la waat waaw te revanche la waaw mais Sa Thiès moo koy indi Balla Gaye koy indi waaw man nag balaa maa gën a am lu ma neex dëgg nag ci laamu ji képp kuy mbëru Géejawaay ak képp kuy dirigeant Géejawaay noo koy dar di nga ñëw indi booy bi
waaw. léegi bu ñëwee day gën a métti wala day gën a yomb si yow. waaw man si loolu laa gën a sawaree. kon boo gisee Balla Gaye da ngay sawar ak Sa Thiès. non du question Balla Gaye ak Sa Thiès li ma la déggoo ko de. bu jël wax ci teg parce que Balla Gaye Sa Thiès dama ne. su ma sañoon. képp kuy dirigeant Guédiawaye. képp kuy mbër Guédiawaye. nga ñëw indi booy bi taxaw. loolu day dis ci yow. billaay mënul di si man. fa ma nee naa ba si ma bëri mbapat mënu ma kaa bëri arène. man dama daan bootaate. kon tey bu ñu demee ba may boot rek sant yàlla man maa ngi soog a bëri bisu mag. lépp mën naa ñëw. lépp mën naa ñëw. yow sayraane nga rek yow. sayraane la. waxal la sax amaan mbégte contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info ñu dalaloon ki xamante ne moom mooy Coly Faye numéro 2 mënul ñàkk parce que le 12 ñëw na ba pare moom daw ko sonal moo taxit tey moom xola tey woowu ma la damaa toog jàpp sama jàmbur yow yaa ma woo dama nañ def émission. waaw boobu laa bëggoon nga jël ko. nga waaxu waale ma. wax waale ba dag maa woo ne ma kaay rek. ma xam ne su ma nangul def émission bi doo defal booy bi émission. tey moom xoolal amoo dara loo wax yaa ma woo ma toog jàpp sama ñàmbur yaa ma war a fay kon. en tout cas kañ leen confirmé émission démb lañ ko confirmé. démb de doo ma dugal semaine bee leen ko confirmé nag yow. nga noonu nañ bàyyi ba semaine bi. man la nañ bàyyi ba lundi. waaw léegi da may fay. kan léegi mbër moo day fay. mbër moo day fay. boo demee sa patron fay la. en tout cas amaat contentement bu baax a baax ci Coly Faye numéro 2 kon ni ma koy waxee rek mu ne nit ku baax nit ku xamante ni macha allah nit ku yaatu nekk nag sama copain waaye parfois day ceeñ en tout cas li may wax rek Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaara ndax kon li may waxee ndam li benn jour boobu lay yam ndax gis nañu journée bu mag la kon ni ma ko waxee ñëpp a ciy bëri mais ci cadre billet yi noo gisee. waaw billet yi naaj. yow mën na waaw 5000 naaj booy dañ koy gérer. dañ koy gérer man nag wax dëgg fa yàlla aw ma kenn ku ma jëndal billet moom. mais doo wala Diop moom mooy kii pare bi. la Diop waaw la Diop non day ñëw Boucher day gérer loolu ci li mu wax na ko démb Boucher na ko gérer na wax la Diop mais woo autorité Thiaroye Géej yëpp man li man amal lu dul Thiaroye man lu ma mën dem fii laa koy indi fii laa bokk fii laa dëkk fii laa juddoo fii laa yoroo kon nañ ma jàppale man ñaanuma leen dara billet rek laa leen ñaan yu booy demee stade te lamb ji xam naa booy demee stade amu fa njëriñ duñ fa feeñ fa la ñuy feeñee. mais waaye Pikine bu ñu génnee waa Bawol ñëw tamit. day fees stade. wax dëgg fa yàlla day fees stade bi kan man dañ maa may lu ma jëndee bee su ma xamee dama koy jënd loolu jar Baye Ndiaye barke alxuraan su ma yoroon 2 milliards dama koy jëndee bee ngir mbaaxam. mais amul lu ma jëndee bee. waaw autorité fii Thiaroye am na fi est-ce que fii Thiaroye autorité. ah mosuma ko fee gis de. waaw. kii man moom day autorité. ñooñu déggoo ma la wax ñooñu samay nit lan ñooñu bu ñu amoon ñooñu laa la wax bu ñu amoon milliard tey man du ma namm dara. tarkindaa bu ñuul bi kontaan naa ci yow non fii tawee da ngaa ñuul ba bula. waaw ñuul ba bula. kontaan naa ci yow bég ci yow kontaan naa ci yow bég ci yow tey nag di sant ñëpp di gërëm sumay xarit di ñaanal suma xarit rek combat bi mu jël le 24 décembre yàlla suñu borom mee nga si ndam di ñaan arbitre siffle rek mu xàcc rek Bombardier toog ñu ñibbi. waaw ñu ngi koy félicité di ko wax ni moom demul woon Mbour Sénégal gépp la demaloon ñuy encouragé Laurent mi waroon dem te demul di ko wax ne àdduna noonu la mu ngi toog a toll ci buntu àdduna demagul fenn fu muy amee fu muy ñàkkee di wax loolu bu nga naqarlu Tapha Tine tamit aussi waaw ak Franc ñoom ñëpp ñu leen di masaw di leen wax àdduna ak loolu ñoo ànd di leen wax seen wërsëg yemul foofu te ñoo yoru seen wërsëg di leen ñaanal bu ñu amaatee beneen yàlla suñu borom may leen ñu réussir ñu dem Nicaragua Nicaragua noonu la tudd nga ni fële man nga mën doo potaxal de man jànguma de mais damay jàpp mooy de di sant sama gars yëpp yow lan nga tuddee potaxal yow Jéey production daanaan di jàmbaar ji moo àndati ak Abdoulahat Ndiaye borom combinaison yu neex mbokk yi déglu leen bés bi benn bés la le 22 octobre ci arène nationale du xam ngeen ñaabu ndaw xale bi saf xorom lool te dëkk Géejawaay te mën a bëre moo war a jàkkaarloo ak bawol bawol gi Buur Siin doomu Médina ak bawol ndaw lu rëy mbokk yi Jéey production ne lambu jooju nag la ñu jël daal di koy jagleel les managers de la lutte combat spécial bi war a dox ci diggante armée bu ngéwél ak T-Max drapeau boobu la ñu jël daal di koy jagleel Fadel social borom
Dakar Buzz. Petit Zé dina fa jàkkaarloo ak Douglas numéro 2. Général bu Pikine jàkkaarloo fa ak Vita. mbokk yi Lakam dina fa jàkkaarloo ak Number One. Bébé Tay jàkkaarloo fa ak Fils de Ben. Dame Junior dina fa jàkkaarloo ak Boy Waranka. Fils de Ndéné jàkkaarloo fa ak Bébé Zoro. Paul dina fa jàkkaarloo ak Doomu Loro. waaye mbokk yi appliqué ak Fils de Kati dinañu fa jàkkaarloo. ci le 22 octobre ci arène nationale ñu àndi ci ak Dieye production mbokk yi du xam ngeen Dieye production ndaanaan la Abdoulaye Ndiaye la àndal di liggéey lamb ba lamb yegg si fii. ci le 22 octobre ku mu fa dëgg ne